asalaamaaleykum mbokk internetu 24 médias yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal comme ni ñu koy defee tous les 15 jours ñu ñëw ak yéen seen émission xew-xewu jamono comme ni ñu ko doon defee tous les 15 jours ma ciy làngoog sama naataango bii di monsieur Sarr ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Mati Kane wala bokk Tima ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte jàkkaarloog yow fii ci 24 médias fas yéene ànd ak yow ci xew-xewu jamono ñuy nuyu bu baax internetu biir réew ak bitim réew di sant yàlla di julli ci yonente bu tedd bi Mohamed di xaar rek nga teg li nga xamante ne moom mooy sujet bi ñu fas yéene te xuus ci jàmm ak salaam. muy noonu monsieur Sarr mu mel ne tey dañoo am gan gu am solo mu jóge ba Thiès ñëw pour defandoo ak ñun émission bi mu ngi tudd Soxna Degene ñu ngi lay nuyu. soxna Mati maa lay fay maa leen siyaar bu wér. di yoon bi mbaa sonnoo ci. non sonnuñu trop. kon alhamdulilah ñu ngi sant bu baax di leen nuyu bu baax di rafetlu tamit invitation bi. di nuyu tamit monsieur Sarr bu baax a baax merci. acca mu ngi noonu Sarr mu mel ne tey nag dañoo am thème bu am solo nag boo xamante ne nii moo jëre waxtaanee tey ñu ngi wax ci réseaux sociaux yi. waaw soxna Mati réseaux sociaux yi moom c'est lu actuel la loo xamante ni en tout cas poñe na jamono. donc waxtaan ci jàpp naa ne lu jaadu la. yaakaar naa ne rek dinañ ci wax loo xamante ni ku ñu déglu rek dañ ciy am loo ci jëlee. incha allahu rabbi. dëgg la mu ngi noonu kon mu mel ne Soxna Degene tey ci réseaux sociaux yi dañuy waxtaan yow lan nga ñu mën a wax ci réseaux sociaux yow en tant que jeune. réseaux sociaux yi de lenn lañ leen si mën a wax mooy kenn mënatul dem sans réseaux sociaux. réseaux sociaux yi nekk na lu nga xam ne moom moo ñu tee ñun ñëpp daal. muy kii connecté wu wala kii yoru tamit téléphone buy connecté wu. tamit réseaux sociaux moom concerné na ñëpp daal daanaka. dëgg la muy noonu kon monsieur Sarr yow. tey ñu ngi waxtaanee réseaux sociaux lan nga ñu mën a wax ci réseaux sociaux yi. waaw jërëjëf Mati man jàpp naa ne. téléphone d'abord outil la boo xamante ne c'est indispensable ci jamono bi ñu nekk. pour plusieurs raisons balaa ñoo dugg sax ci li nga xamante ne moom mooy les réseaux sociaux téléphone moo njëkk nekk loo xamante ni jàpp naa ne fi jamono toll mu ne sut nekk ci jamono doo ko jëfandikoo. parce que jumtuwaayu xaral la boo xamante ni liñ ci mën a def bari na lu positif. donc jombul nag dinañ dugg ci li nga xamante ne moom mooy aspect positif yi mais itam dugg ci aspect négatif mais ci gàttal daal téléphone ak réseaux sociaux dafa méngoog jamono ba tax na jàpp nañ ne dund ci jamono doo ko jëfandikoo xam naa dina doon loo xamante ne lu jafe-jafe lay doon. waaw lu jafe lay doon. daa mel ne jeunes yi boo leen joxoon 1 milliard. tëj leen si benn case boo xamante ne nii amuñu téléphone. je pense que duñ fa toog. oui tout à fait la preuve tey jii rek li la koy woon rek mooy tey boo duggee ci kër pratiquement le tissu social dafa désarticulé wu ndax d'habitude boo duggoon ci kër da ngay fekk ñëpp ñëw booloo toog di waxtaan mais léegi soo duggatee ci kër da ngay gis mooy ku ci nekk yaa ngi sa ruq yow sa téléphone. pour te dire que téléphone daanaka moom moo poñe jamono daal di presque phagocyté ñëpp de sorte que mun nañ wax ne daanaka téléphone mooy jamono. dëgg la mooy jamono. muy noonu comme ni nga ko waxee rek da ngay dugg ci kër fekk yaay ji toog même parents yi sax léegi. parce que parents yi même ku si jàngul sax xamoo Facebook xamoo li yow yaa ngi TikTok. mën nga toog concentré wu di seetaan ba peut-être conseil ya nga daan jox say doom wala seetlu nga leen daan seetlu. doo leen mën a seetlu. Soxna Degene mu mel ne yow réseaux sociaux yi yow la ngay xam ci côté boobu noonu maanaam ci côté positif bi wala ci côté négatif bi yow fan ngay gisee réseaux sociaux. xanaa ma jéem a wax rek ci aspect négatif parce que réseaux sociaux moom jamono ji moom nekk na lu doy waar daal. nekk na lu doy waar léegi famille yi léegi amatuñu temps pour waxtaan parents yi tamit lu ci bëri dootuñu bàyyi xel seen njaboot. ainsi de suite ñoom daal dafay mel ni internet bi moo nekk réseaux sociaux bi. ñoo nekk seeni waajur parce que ñoom ñoo leen gën a jege. yu bëri si lañ koy xamee yu bëri seen yaay yi ñoom tamit même chose. amatuñu sax jot tamit bu ñu waxee tamit si beneen aspect muy marié yi tamit ñoom tamit talatuñu sax li jënd seen jëkkër. ndax téléphone yi. ñoom daal téléphone daal moom réseaux sociaux moom. da ngay gis guddi gi jëkkër bu wàcc war a toog ak jabaram. mu ngi si TikTok bi mu ngi si TikTok bi jabar jaay ci WhatsApp bi góor neex sa jëkkër ak nopp sa jëkkër. tey maanaam conseil yi ñu jëlee foofu duñ ko sax appliqué. non parce que moment yi nga war a appliqué conseil bi sa jëkkër wàcc yaa ngi ci sa téléphone. taloo ko. mu nekk loo xamante ne nii daal kenn du comprendre. waaw da ngay nekk ak sa doom sax mu nekk en état ba avancé yow doo ko xam parce que taloo ko. tout le temps yow yaa ngi sa téléphone yaa ngi sëg yow maanaam talatoo sax sa njaboot. dama koy jël exemple ci sunu kër par exemple. boo yéegee nii guddi gi ñun ñëppay toog nag mais ku ne yaa ngi sa téléphone.
ñii ñu ngi WhatsApp ñii ñu ngi TikTok ñii ñu ngi Facebook waxtaanatuñu franchement. day gis mère bi day préféré sax tëdd néegam. seetaan TikTok moom moo koy gënal que mu ñëw ressembler njabootam. tout à fait waaw. man li ma ci gis mooy ci côté aspect positif yi parce que bu fekkoon dañu organiser kii bi ñu jiital d'abord les aspects positifs bu ñu paree ci aspect positif yi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy les aspects négatifs man dama jàpp ne téléphone ak réseaux sociaux yi d'abord lu baax la parce que c'est-à-dire que nit mun na am ci ay loxoom lu baax mais ci ay jëfinam la koy yàq. mais man dama jàpp ne de façon globale réseaux sociaux ak téléphone bi nga xamante ni moom lañ koy utiliser wala ordinateur bi lu baax la parce que dafa am lu bari loo xamante ne réglé na ko. jamono boo fàttalikoo Mati Fall. amoon na jamono poste dafa doxoon. ndax dañ doon bindi lettre. dëgg la tu vois dañ doon bindi ay lettres et cetera mais loolu yëpp jamono dem na ba weesu na ko ndax lu ko indi réseaux sociaux yi da ngay toog sa kër di wax sa doom bu nekk en France à travers donc soit yenn application yi lu ci mel ni WhatsApp wala donc très bien donc pour te dire que côté boobu lu baax la dafa réduire distance yi gën a jegenteel nit ñi les continents parce que tey sa doom bu nekkee France nga nekk Sénégal tu n'as pas besoin de l'écrire wala quoi que ce soit donc da nga koy bu njëkk ba pour nga dégg sa doom rek c'est tout à fait voilà ci donc cabine yi lañ daan wuyoo très bien et tout ça même baax na si benn côté sax say doom ni dañ naan sa doom mais tey sa doom mën na jàngi wala maara day taal li leen arrivé ko bu yorul téléphone tout à fait tout à fait loolu benn aspect la deuxième aspect bi mooy c'est-à-dire que côté instruction yi maanaam c'est-à-dire que xam-xam bi nga ci mën a jëlee parce que tey jii lépp lu la réer dañ la ne demal nga googliser ko rek maanaam demal Google rek nga tapé quoi donc boo tapé tu as toutes les informations voilà merci beaucoup donc tu as toutes les informations séeréer yi baal naa la moom donc pour dire rek bon côté boobu aussi avantage bu am solo la donc mën nga ci jële xam-xam bu bare donc jamono dem nañ tey même li nga xamante ne même moom say achat loolu yëpp sax mën nga ko def via ton téléphone via l'internet donc pour te dire que dafa faciliter li nga xamante ne moom mooy dund doomu aadama donc côté boobu nag mën nañ jàpp ne en tout cas ak li ma fàtte ndax xam naa ne peut-être donc bëri na mais côté boobu gis naa ne vraiment aspect positif yi donc jàpp naa ne xëy na moo ci ëpp mais nag doomu aadama comme ni mu ko waxee rek mun na téye dara ci loxoom mais dama koy jëfandikoo donc mu nekk safaan ci moom donc c'est là où on va aborder peut-être donc le côté négatif en tout cas donc des réseaux sociaux mais man jàpp naa ne dafa dana baax ñuy yar xale yi ci ñu en tout cas ñu koy jëfandikoo de façon positive. oui ça loolu moom mënut a nekk parce que talatuñ ko sax. pourtant si mën na nekk yow tey par exemple. man par exemple jàng naa et tout. mais sama neveu li ñu xam ci téléphone man xaajuma koo xam. donc je suis obligé sama téléphone man boo amee problème xale yi laay woo. ñoom ñooy ñëw ne ma problème temps la am. waaw côté boobu moom xam naa ñoom ñoo ci gën a sopp. dégg xam naa ne ñoom ñoo ci gën a sopp quoi xam naa ne côté xarala moom ñoom ñoo ci gën a sopp. mais quand même il faut ñu accepter que réseaux sociaux bonul. parce que je vous donne un exemple boo xamante ne dina dimbale peut-être ci fan yi ñëw peut-être dina dimbali Sénégal gis ngeen émeute yi fi am. bu nekkutoon les réseaux sociaux narawuñu woon a xam kan moo def ak kan moo def. vous avez vu pourtant ay jigéen la plupart c'est des femmes qui sont sur nekk seen i balcons di filmer les scènes et c'est grâce à ces vidéos qu'on a pu établir la vérité des faits parce que ñëpp jàppoon nañ ne ay nit ñu jógee ca àll ba rax ñu ñëw di tirer suñu kaw alors qu'en réalité c'était pas ça donc c'est des Sénégalais bon teint yoo xamante ni ñoom ñoo def loolu et grâce maintenant à la magie des réseaux sociaux on a pu quand même ñu rétablir li nga xamante ni moom mooy la vérité donc mais tey man gis naa ne tey jii réseaux sociaux yi bu ñu amul woon lu bëri parce que li xew nii yëpp c'est grâce à moom parce que ñun bu njëkk ba comme ni nga wax sànq rek dara doon na xew ba lii parce que boobu noonu y'avait que RTS lañ amoon comme télé moo doon génne lii te ñoom dañuy génne li arrangé wul duñ ko génne donc dañ doon obligé dara day xew comme par exemple affaire Ousmane Sonko tey jii comme ni ñu condamné Ousmane Sonko mënoon nañ koo jël ba yóbbu ko bu doon réseaux sociaux yi dañ koy jël ba yóbbu ko te kenn du ko yëg mais jàpp naa ne réseaux sociaux yi lu bëri moo ko feeñal yow par exemple xoolal moment bi ñu fi toogee dagg connexion bi yow nan nga def nan nga dundee loolu waaw mu nekkoon lu xaw a jafe nag parce que dañuy naan Olof Ndiaye dafay wax ne tàmm laago la donc on est tellement habitué donc à manipuler nos téléphones xam li xew que finalement boo toogee 24 heures vraiment xamoo li xew da ngay mel ni yow ce n'est pas dans ton état normal quoi donc c'est pour dire que fi ñu toll man
mënuma d'accord ne mënati nañoo appréhender la vie sans les téléphones, sans les réseaux sociaux. Donc dama jàpp ne c'est partie intégrante de notre vie. Et il va falloir que ñun ñu intégrer ko mais nag de façon positive. Parce que foofu laay waxee. Donc bu fekkee ne daal fexe nañ ba téléphone li nga xamante ne moom mooy safaan bi ñu teggi ko teg ko fële yar gone yi ba nga ñu tegu ci yoon. Je pense que ce sera loolu moom je suis pas d'accord loolu mënatu la nekk. c'est-à-dire que Mati c'est-à-dire que man fi may waxee mooy il faut que aussi parents yi nangu que lii outil la nekk ci seen loxoy gone te lu ne mën nañ ko ca def. parce que xam nga bu njëkk boo bëggoon tey labat jigéen. ngay foog nga dem ba seen kër fekki ko fa mais léegi sa biir néeg ngay toog. di ko gis maanaam la nga xamante ne surprise la waroon nekk ci yow. merci beaucoup foofu nag c'est le côté négatif. Et c'est là où maintenant les parents doivent intervenir. c'est-à-dire ku ci nekk booy jox sa doom téléphone. parce que waroo nangu sa doom xëy rek yor téléphone te xamoo fu mu jógee. yow sa jëmu bopp yaa war a jël sa téléphone jox ko sa doom te boo koy jox aussi da nga koy yeb comme ni ñuy yebee seet. parce que seet buy sëy dañ koy ne kat voilà di ak n'est-ce pas ah. mais nag saa doguma la. mais y a une chose. parents yi ñoom. est-ce que xam nga ni ñu ci bëri dañoo ragal téléphone. ñu ci bëri la plupart dañu ragal téléphone dama koy jël exemple sama yaay. sama tonton. téléphone déjà comme ça Android yi. ñoom bëgguñu ko di utiliser. parce que dañuy ragal dugg fu nga xam ne. mooy loolu. te pourtant seen doom muy sama rak wala sama cousin. da ciy jël defal leen ci téléphone bi lu nga xam ne ñoom xamuñu ko woon. loolu laay wax saa xale li nga xam ci téléphone yi. donc lu ñuy gën a dem. comme ça ñu peut-être ñun ñi xaw nañ ci échappé wu tuuti. mais suñ comme ça man sama yaay wala yaayu Mati. ñun mën nañ def leneen ak leneen suñuy téléphone te ñoom duñ ko xam. te ñun tamit suñuy doom loolu dafay gën a pire. parce que dañuy gën a dañ ciy xam lu nga xam ne yow xamoo ko de. mën nañ def ci sa téléphone lu nga xam ne man je crois yow xamoo ko. je suis d'accord avec toi. mais aussi il faut que parents yi def effort. jéem a instruire parce que téléphone boo jël tubaab bi mu koy defar. am na ci le contrôle parental. boo xoolee ci option yi. waaw mais soo amee parent bu jàngul qu'est-ce que tu vas faire. là aussi c'est problématique. man sama yaay par exemple WhatsApp ñun ñoo ko installé. TikTok ñoo ko installé lépp lu mu xam ñoo naan ko defal nii fii ngay jaar ak. man sama yaay pour te dafa ragal sax vocal. waaw pourtant elle est instruite. non mais foofu nag wax nga dëgg mais foofu aussi. je pense que l'État aussi war na ci mën def effort je te donne un exemple boo jëlee TikTok. est-ce que tu sais que TikTok Chine tey l'enfant chinois. yow li ngay gis sa TikTok bokkul ak moom li muy gis. parce qu'il y a un filtre boo xamante ne l'État chinois daf ko def. de sorte que les enfants chinois. du ñu gis lu dul lu leen di jàngal. alors que ñun ici l'internet est libre. donc amul fenn fu la neex dugg. sama doom mag yi ndaw même pas 2 ans dañuy toog di xëy di seetaan TikTok lu ne la ñuy gis. voilà donc te xam nga TikTok bi yaa di n'importe quoi lu ne nga ciy gis. TikTok dañ ko war a bannir parce que tey boo demee aux États-Unis ñu ngi xool ci yan anam lañ koy interdire aux États-Unis parce que amul fit tu n'as pas besoin de compte da ngay télécharger application bi rek commencé di kii amul compte non amul compte boo gisee télécharger application bi rek commencé mu di défiler. te imaginer ñi si am ay compte di si jàngal xale yi lu nga xam ne. c'est ça doo xam. c'est ça. ba tey jii mën nga dégg benn affaire nga ne xaaral ma testé ko wala ma xool lii nii kat kii li muy wax nii sa dëgg la ak affaire yooyu noonu. ñu si bëri ñuy jël ay prise de poids comme li ñuy wax. léegi nii ñu si bëri. ñu bëri dañ koy kii si TikTok bi. waaye yow maanaam ñu si bëri. instant bi dañoo feebar kaay ma wax la nag la plupart des vidéos au Sénégal. affaire góor ak jigéen. non affaire jaay kàttan maanaam. marabu yi affaire marabu. marabu jëlee ko xam foofu tan defal nii léegi nag sama genre gi nga xam ne loolu la ñuy bañ a dee fu nañu wëri fa poftan fu nañu wëri fa xottu bi del baax te li si nekk dëgg-dëgg duñ la ko wax. 90% dañuy bëgg nga woo leen téléphone ñu wax la nag secret bi. voilà mais dañoo jël seen secret bi 80% yëpp mais jéeg yëpp léegi loolu la ñuy def. 80% jëla xobu la riyee defal lii yow nga fa ne yaa ci nekk loolu mënul nekk. c'est-à-dire que man moom je sais que bonul. mais laaj na ay réformes en profondeur. yu ñu ci war a def. bonul moom pour mu utile. bonul c'est-à-dire que pour mu utile gis naa jéeg ju bëri joo xamante ni franchement si réseaux sociaux yi maanaam si YouTube bi fa la jàngee lépp lu ñu mën maanaam togg par exemple. man gis naa jéeg yoo xamante ni loolu baax na. gis naa jéeg yoo xam fa lañ jàngi parce que dañuy gis nga def dara ñu ñëw reproduire ko. waaw première bi mu échec ñëw ba réussir. xam nga loolu moom. lu baax parce que dañoo gis tutoriel yi. maanaam ay kii vidéo yu ñu leen di wane ni ngay def yi ñuy joxe defal lii sa lii da ngay gis ku ko jox am si
infection boo xam ne du xamati nan lay def. donc tu es obligé nga dem seeti gynéco maanaam am nekkul lépp a baax mais nekkul tamit lépp a bon. léegi nag xam nga luy problème bi. pour utilisation bi ni ñu koy utiliser pour li nga xamante ne nii moo ci baax ak li nga xam ne moo ci bon loolu mooy problème bi parce que sama genre gi loolu leen wax def leen ko ñoom dañ koy def. dañ koy gëm man de gëm naa ne. tubaab bi mu koy defar. lu bon jubluwu ci woon. c'est-à-dire que ñun ñoo pervertir internet. ni ñuy utiliser. très bien ñun ñu jox ñu ëppal. très bien ñun ñoo ko pervertir ñun ñoo ko yàq ñoo ko pervertir. mais bien sûr. def amatuñu benn man dama jël exemple ci man. sama premier réflexe su ma yeewoo mu yóotu sama téléphone. dama sax sëlmu. non. ça c'est mon premier réflexe. gis nga man Sarr heure bii mën naa tàggatoo fu waa kër ba suba laajal sama yaay. bu ma xëccee ba tëdd sama canapé boobu nii laay nekkee nii ba sama bët mit ma ngi dem damay seetaan bay seetaan Mickey. voilà si magum jëm mu doy ne man. voilà démb damay seetaan ba defe naa ba 0 heure ma fay tëdd tuuti mënu ma nelaw ay defe naa 2 heures du matin ma jugati. voilà tu vois seetaan ay Mickey yoo xam ne apporté lu ma dara. voilà. mais da nga mënta toog sans sa téléphone moo tax boo toogee yoroo téléphone wala nga lii. yow dégg mi par exemple moom téléphone simple la yor. muy bëgg a yaaj man dégg nga dafa ma jaaxal ça te dérange pas. non ça me muy bëgg a yaaj depuis décembre ba léegi. day wax rek. tu sais sama rakk ji souvent loolu la may wax dañuy ñëw sax di ma ñaawal naan ma waa di ma jox ay information mais affaire boo ko xasee ba tàmm c'est comme si. piqûre la. boo xëyee da chaque jour su ma ko waxee damay naan ko yow yaa ngi sa xuj boobu yow amoo sax luñ la envoyé WhatsApp sax di gisante. mais xoolal léegi. nit ñi dañoo tàmm dañoo bëgg lu yomb. appel normal nii. comme ça jënd crédit woote. léegi bàyyi nañ ko. waaw WhatsApp rek. léegi ñoom WhatsApp lañ lay xaar. léegi ku may xaar WhatsApp. du ma fekk wallaay amul WhatsApp de depuis décembre nag laa xamal mais téléphone bi laa xam ne heure moo ko woowee loolu laa ko yow dama ko si Android ba léegi. en tout cas lu rare la ci jigéen ñi. parce que je sais que problème. actuellement les iPhone filles. jaral na leen lu nekk. waaw waaye côté boobu moom xam naa ne jàmbaar. ba pare da ngay gis tey Mati am na iPhone. waroon ngaa jox sa moromu jigéen ñi rek la recette. comment tu as fait pour tey jii bu ko neexoon mu ne Mati yor na iPhone man iPhone laa yor. bu ñu jugee même bu ma ko waxul sax mu ngi si xolam. bu gisee góor loolu la njëkk a lijjanti ñëw ne ma am naa iPhone comme man. mais depuis lors heure ma ko woowee mayee ko yow yaa ngi sa xudat ba léegi mu ne moom laa yor amu si problème. et la vie est belle est-ce que sans problème. en tout cas man daal li ma doon wax rek. moi je pense que les parents doivent s'investir ci côté boobu. parce que internet moom. Sarr parents yi mënuñu cee investir parce que parents yi yow li nga xam si téléphone ñoom xamuñu ko ci téléphone. mënatul nekk. waaw mais Sarr nag parent bu jàngul xamul dara si téléphone naka la mën a orienté doomam si téléphone. non mais attends parent bu yor téléphone te bu génnee dañ koy jox téléphone. waaw d'accord naa mais ça man que Mati damay jël exemple man bi ma gën a nekk xale Sarr. waaw di jàng boobu maa ngi def 4e. ñu jox ñu boobu temps yooyu téléphone yi am télé yi ñoo xewoon. waaw boobu téléphone dañ doon am télé. waaw léegi Abou sama jëkkëru mag bi maa ngi koy nuyu de passage. moo ñu ko jëndal man ak sama petite sœur. léegi nag sama yaay ne ngeen comme jàngale amuñu moyen sama yaay nangu suñu téléphone yi tëj ko. si 3 la. ok ma dem sama copain dafa ma jox téléphone. waaw ma yor ko di wuyu bu ma nekkee si biir wuyu su ma wàccee damay su ma dee duggee day su ma xëyee dem te yëgu da ca yëg dara. ba keroog mooy delloowaat sama téléphone ma delloo kooku téléphone am. non yaay yi moom mënatuñ si dara. yaay yi vous pensez xanaa peut-être ñun. non ñi jàng c'est-à-dire que la relève parce que bon c'est-à-dire que xam nga plus ñuy dem. mais relève bi est-ce que ñoom dañ accepté loolu xam nga plus ñuy dem. dina am un renouvellement générationnel. parce que yéen ñii vous serez appelés à être donc les parents. jàng ngeen mais au moins yéen war ngeen a mën a changer la donne. man de mais yow xam nga doom bi fan laa yaakaar ni fan sama doom war a mën a changer. waaw sama doom ëllëg mënut a def man lu ma jaaxal man Mati. yow mii dañ ko bàyyi mu def ko. déedéet déggoo li ma la wax de maanaam lu mu bëgg lu mu maayen rek man xam naa ko. fekk nga xam ne parce que sama yaay doon nañ def loo xam ne moom day xalaat ni est-ce que ñii capable nañ ataaya bi yàqul dara ci yëf yi. dana est-ce que ñoom Mati ñii capable nañ sama yaay boo nekkoo man sama doom nabbu naa téléphone mu jël téléphone du ko gëm danaa déedéet samay doom def. non c'est-à-dire que fi ñu jëm moom téléphone c'est indispensable. mu neex mu naqari il faut nga bàyyi say doom parce que fi ñuy dem sax les cours seront donnés par le digital. c'est-à-dire que sa classe di nga toog sa kër. te sa doom via WhatsApp nga jox leen. dina toll foo xam ne te xamoo ci lu mu nekk yow sa fit du dal parce que foofu la réew mi toll. waaw xanaa jéem a nag jël ay moment yoo xam ne da nga koy consacrer pour sa doom man de franchement dama bëgg doom. man tey sama doom bu fi nekkoon wala ma am ay doom. dama non le temps que may def téléphone damay ressembler sama ay doom. di waxtaan ak ñoom di leen jàngal lii. bu ëllëgee mooy li ma lay wax ñoom bu ëllëgee bu ñu waree am copain wala bu ñu amee lépp lu ñu war a def nañ ñëw ne dinañ am fitu même bu ñu nekk demee si àll bi def béti sax dañ am fit ñëw ne maman ñun de def nañ lii ak lii. voilà man foofu laay wax c'est-à-dire que suñu yaay may ñu loolu dañu la yaakaar nañ ni ñoom bu ñu la nappee xëy na yow doo def yenn béti xanaa xamoo nit ki boo ko ragalee
ngay def ci ngay def biir te doo ko ñemee wax. ci ginnaaw. c'est-à-dire que man ce que je dis. c'est-à-dire que il faut ñu casser benn loo xamante ne dañ ko seetlu mooy boo duggee ci kër fekk ñëpp ku ci nekk ci ruqam. moi je dis qu'on doit ramener li xewoon c'est-à-dire que bu njëkk. kër boo duggee di nga maire bi dina toog dina leen ne téléphone baax na naam jëfandikoo leen ko. waaye fexe leen ba lii de da ngeen ko sàmm lii na ngeen ko sàmm lii na ngeen ko sàmm c'est-à-dire que dialogue boobu lañ war a. lañ war a renouer waat. man loolu laay wax sama yaay day naan ñu ay waay lii de métti na ku nekk ak sa téléphone mais lu tax ñu teg suñu téléphone yi ñëw ñun Dakar dañoo amoon benn temps comme par exemple timis ba geewee kenn amul droit yore sa téléphone ñun ñëpp dañuy rassemblé wu ci salle bi taal suñu télé waxtaan si papa waxtaan ak doom yi ñu waxtaan ni après bu ñu jugee ma dem defar reer ñu reer bu ñu paree nag ku nekk nag dem mais timis ba geewee dañuy toog rassemblement waxtaan maanaam heure bi bu xasee ba jot rek ba ñëpp wàcc ku ne yaay yow pour te dire léegi yaay amatuñu sax temps là pour surveiller seen jaww ji doom doomam bu jigéen bi mu tolloo si am copain dafa dem si yaayam ne ko maman est-ce que mën naa am copain loolu mooy yoon bi mu tolloo si am copain dafa ne maman est-ce que mën naa am ko keroog dañ koy ree ne ko non mais sérieux parce que yaayam loolu la ko xamal da ko doon wax di ko bi mu tolloo si gis ku mu bëgg dafa ñëw ne ko maman te boobu mu ngi def defe naa ay 3e yooyu maman est-ce que mën naa am copain yaayam ne ko mën nga am copain te xale la nday ñëw fii ma koy gis léegi ñoom bu ñu wàccee dangay ñëw nga gis seen kër ga ñu ngi toog di jàng seen kay buñ ci après ñu dem xam nga loolu yaa ngi def loo xam ne yow nëpp ko sa parent mais ñun suñu parents yi maanaam ñun ñu dëkk si yenn kii yi suñu parents yi daal non am na yoon duñ ko nangu dañuy foog non niñ lay torturer moo doy waar ñoom yaakaar nañu vous pensez que torture la. torture la moi je suis pas d'accord avec sa doom boo ko demee napp ko ba mu ragal la ko kooku yow yaa gis ay parents yu nga xam ne seen buñ duñ duggee bunt bi xale yi ñoom ñëpp tasaaroo daw dajaloo xamoon xale yooyu luñ doon def de xamoo ko ne xew ci bëri ñi ngi toj dëkk bi te yow xamoo si dara yow yaakaar nga ni peut-être ñii nii yenn yi duñ ko def affaire yooyu noonu alors que ñii li ñuy def en tout cas daal moom parents yi moom war nañ xoolaat tout à fait ni ñuy doxalee ak seen doom yi xam ne ñun ñii mënuñu dem sans téléphone tout à fait parce que tey jii nii man su ma réeree fu ñu may wëree su ma yorul téléphone fan lañ may wëree wax nga dëgg de wax nga dëgg de loolu moom dëgg la bokk na si ñun mais nañ xoolaat tamit organiser wu si famille ñuy am temps di waxtaan loolu dafa neex sax di am échange waxtaan ak sa papa yaay yi di jege seen doom yi yaay yi tamit même da chose ngay dem sa néeg yaay toog mais sa yaay ci boppam moo la bëgg TikTok mais arrêtez moi je suis pas d'accord avec man je suis sûr et certain je suis sûr et certain non man gëm naa ne mère yow sa yaay fekkewul jamono boobu non d'accord naa mais dama ne yow mère Issa bañul waxtaan sama yaay bëgg yow sa yaay boo gën a bëgg waxtaan sama yaay maanaam mais sama yaay bu ñu ko doon ci rek mais moom xanaa xamoo ne maa ngi moom dañuy waxtaan ci loolu waaw bu dee ma Sarr man li xew ci jamono bi dafa maa jaaxal si da lay jaaxal dafa maa jaaxal mu ne loolu wax ak kenn koo gis mi ngi bokkatu léegi day toog néegam rek day toog timis bu xasoon jot day lal ba saawam ñun ñëpp ñu dajaloo toog foofu mais dajaloo maa ngi sama téléphone fee xati mu ngi ak téléphone am fële mu lii après day ñëw ba day maar léegi day naan ku nekk na dem si lu xam léegi pour yéen lan mooy solution yi man de man wax dëgg ñu créé benn temps daal boo xam ne ñëppay teg seen téléphone toog waxtaan man loolu dinaa koy instauré wax ko sama yaay bu jaree ñu koy yaa koy njëkk a violé boo ko instauré yaa koy njëkk a dagg waaw man moom man voilà non war nañ changé gënal si néeg bi nga ñëw waxtaan parce que des fois da ngay am loolu naqari sa biir xol doo bëgg a toog ak kenn parce que da ngay nerveuse doo bëgg a wax ak kenn koo waxal peut-être mën na indi histoire moo tax man je préfère man kër gi yëpp je préfère toog sama coin wax dëgg fa yàlla man je suis comme ça mais peut-être li ma njabootul wala li ma amagul ay doom moo tax mën na nekk jàpp naa ne bu ma njabootee suba dinaa du ma bëgg samay njaboot di tas mën na nekk dinaa leen mën a woo en tout cas daal suñu yaay yi dañoo soxla ñu leen jege xale yi nañuy bàyyi xel seen parents yi di leen di jege di waxtaan ak ñoom parce que des fois sax doom affaire yi nu mu fa demee ba pare des fois doom sax des fois day am lu ko métti ndeysaan du am ku mu ko waxal day obligé toog si benn commune affaire day ñëw ba day jàpp xol bi lii dafa neex nga am problème rek jubali sa yaay tout à fait comprendre nga tout à fait loolu dafa neex tellement mais parents yi yaay yi tamit mooy loolu en tout cas daal man comme ni ngeen ko waxee je suis d'accord avec vous que dana baax quand même ñu jéem a fexe ba le fil conducteur là ñu fexe ba kiyaat ko diggante waajur yi ak xale yi ñuy waxtaan ne serait-ce que une trentaine de minutes sax par chaque soir wala une heure de temps ba pare ku ci nekk demaat parce que man dama jàpp ne réseaux sociaux yi ñu ngi toj dëkk bi parce que c'est ça la vérité parce que tout se fait maintenant avec les téléphones dégg nga
TikTok bi léeg-léeg nga gis ci loo xamante ne man daf may yéem. non doy na waar. waaw dama ne woon sax lii amul ci TikTok mais plus ngay défilé plus ngay gis yoo xamante ne kii donc loolu nag dafa laaj vraiment ñu éduquer ci xale yi parce que Mati Fall xale bu amagul 15 ans. 14 ans 13 ans 14 ans mais cette capacité de compréhension bi muy am par rapport ak li image yi muy gis. yow am nga mën nga ko gérer xam nga mën nga ko gérer mais moom du am âge bu tax mu mën a gérer loolu. anneau bu ma jaaxal benn xale bu 14 ans. waaw nee na moom dafa bind anneau de anonymat. nee na que mu ngi am 14 ans mais mënul toog daal te xelam newul si sëy. muy ñaan dimbal xale bu am 14 ans Sarr. voilà kooku su amee 18 ans wala 14 ans mais commentaire ñëpp a jaaxle bouche bée. mais loolu yaay la. te yaay est-ce que vous pensez que yaay non yaay mënul ci loolu dara. yaay def nañ seen non supposons que xale bi ngay wax noonu supposons mu. wala tamit yaa ngi mu am accès au téléphone. xale yi parfois dañuy. yow déjà Mati Fall gis nga comment on appelle ça encore comment on appelle ça mooy ces vidéos là qu'on voit avec les élèves là comment nuñ koy woowee. waaw mooy le motif yi. xale yi ndaw merci c'est le mot que je cherche mais xoolal le motif yi. non day na le motif yi ñu ngi toj dëkk bi. non mais sérieux et xale yu ndaw la et ils le font à visage découvert. ba pare nag man. filmé ko ñu sax danger bi. filmé ko waxu le motif yi mais da ngay gis xale bu ndaw 13 14 waxuma la 13 sax mais 8 ans 9 ans ñu tegal leen ring ride bi ni ñu jàkkaarloo avec di def seen manière man mënu ko di def manière yoo xamante ne nii wow bët dëgër bët amuñu luñ siy tiit ba pare seen parents yi jàpp leen maquillé coiffé tegal leen spirit ñëwal leen taybas yoo xam ne mais Sarr nag c'est-à-dire que man daal parents yoo xam ne sont pas responsables parce que yow matiré goo sax di am doom non c'est-à-dire que parents yi man quoi qu'on puisse dire mën nañ leen lu ñu leen mën di wax aussi mën nañ ci def ndànk. Sarr man ce que je dis dama ne yow tey bu ma la jëlee sa exemple. mais tey par exemple man sama doom. tey yi may sol laa koy solal. perruque yi may takk laa koy takkal maquillage may maquillage parce que sama doom déjà doom moom yaayam mooy seetoom. tey jii bu léegi sama doom bu góor damay teg sama maquillage ñëw toog di maquillage mu nga gis mu jël kii bi éponge bi di def ni. waaw day yaakaar ni na nga ko ne ko lii góor du ko def jigéen moo koy def. tey bu nekkoon doom bu jigéen la xam nga du ma ko teree. su ma maquillage oo day maquillage léegi su ma paree teg sama ring light vidéo day vidéo bu yàggee loolu lay xam si loolu lay màgg. waaw mooy li ma la wax rek c'est-à-dire que loolu aussi part de responsabilité bi parents yi am nañ ko. donc c'est-à-dire que c'est comme wax naa ko sànq man j'ai dit que c'est il revient aux parents ñu jéem a moraliser li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi moraliser ko mooy lan mooy fexe ba xale bi naam doo ko tere. mais wax ko li ci ne. def sa devoir. waaw c'est-à-dire que wax ko li ci ne. mais tant qu'il y a cette cassure là. c'est-à-dire que nit ñi waxante wuñu moom. ça pose problème mooy li ma moo tax ma ne il faut que dans les maisons il faut que les gens bu ngoon jotatee. bu njëkk ba sax yow mi borom kër gi nga toog ñu leen wax dëgg yàlla jamono de moo tombeeg lii. te kenn mënu leen koo tere. waaye fexe leen ba lii daal na ngeen ko moytu. léegi parents yi ba pare xale yi tamit. yaa ciy gis ñi nga xam dañoo woo bët. dañoo xaw a dañuy xaw a tolloog seen yaay. waaw loolu moom dëgg non mais c'est-à-dire que dem seen yoon. mais loolu aussi yaay bu dëkkee moom kese amul góor gu ko góor a. mais xale yi noonu la ñuy continuer soxna dégg loolu parents yi ñoo ko def man damay gis ay vidéos yi ñuy posté dans les réseaux sociaux. xale buy def ay affaires yu dooj ñëpp di ree les gens se commentent alors que c'est extrêmement dangereux. parce que loolu benn yaay warul di seetaan sa doom man maa la man mii sama doom kenn du ko gis ci réseaux sociaux. waaw mooy fula parce que man du ma posté sama vidéo doom du ma posté man sama grande sœur doom yi bu leen vidéo bu suba naa leen def leen manière bu la faale dañuy jàkkaaroo yow di la xool du ñu def. man ma ko def parce que xamuñu ko seen yaay tàmmalu leen. man je ne le fais pas man ak li ma présent ci réseaux sociaux yëpp doo ci gis sama soxna doo ci gis sama doom. je refuse catégoriquement de faire ça. parce que c'est une question de responsabilité. une question de responsabilité. xale waroo ko bàyyi mën na xool nag li xew ci réseaux sociaux mais pas ñuy poster parce que ëllëg a tax. on ne sait jamais te souvent ëllëg daf lay dab quoi. donc mën nga poster une vidéo boo xam ne mën na la xañ dara ëllëg. on sait jamais tu peux être président de la République par exemple. ñu poster vidéo boo xamante ne yaa ngi nekk xale donc nekk ci dans une situation boo xam ne mën na ñàkk a plaire nit ñi. donc moo tax mu ne il faut toujours sauvegarder li nga xamante ne moom mooy xale yi. ñu fexe ba xale yu ndaw yi ñuy poster seen i vidéo ñuy wax ci internet bi doo ñëpp di tàccu dina waa xale bi nii ak ne ça c'est extrêmement dangereux il faut que nit ñi arrêter loolu. man daal foofu la moo tax ma ne la il faut que les parents s'investissent maa ngi leen koy wax ngeen naan parents yi nii parents yi naa xamuñu mais non xamuñu waaye yow loo ñàkk xam war ngaa mën a wax sa doom ne lii de liñ ma wax ne moo ci ne bëri na safaan
waaye fexeel de xoolal noo koy voilà fexeel ba lii bu ko ci fekk bu ko ci def parce que li ñuy wax ci téléphone yi moom ñaaw na trop loolu ko ne mën nga koo wax ça c'est le minimum voilà bu ko defee doo doon magum xamoon naa ko mais da ngay doon magum waxoon naa ko parents dañu jékki-jékki giseel no motif door bi ñuy crise ak xam parents yu bëri génn nañ ci àdduna ndax loolu parce que da ngay naan li sama doom ñemewu ko dafa bari sérieux dafa bari xoolal bi amoon Mbour boobu dafa graaw man bi quand j'ai vu les jeunes filles là à visage découvert et puis c'est la fille qui tient le téléphone di filmer boppam. non mais parce que ñoom xamuñu danger yi ndax bu leen leeroon ni loolu day génn duñ ko def. voilà munoo def lu bon ba pare nag di ko wane loolu moom munul nekk. ñëpp gis Sarr mu ngi noonu mu mel ne li ñu cërale woon ci waxtu jot na. mu mel ne réseaux sociaux yi tey buñ ci doon waxtaan fii ba ginnaaw suba du jeex. parce que jeexagul sax des na nag loo xamante ne nii mën nañ cee waxtaan. mais dañuy wax li nga xamante ne nii rek mooy l'essentiel bi. monsieur Sarr mu ngi noonu. waaw di la gërëm di la sant rek wax ne comme ni nga ko waxee rek li duuf ci nag bi xëjul ci cin li réseaux sociaux moom c'est un thème qui est extrêmement large mën nañ ci doon wax fii ba suba mais ce qui est important rek mooy message bi nga xamante ne moom la ci nit ñi war a retenir mooy ki jot na quand même ñu moraliser ko donc fexe ba en tout cas li ñuy def ci réseaux sociaux ñu dëppale ko ak suñu cosaan ak suñu aada parce que peuple boo gis rek am na lu ñu ko moolaale bañ nañ ko ba dañuy wax ne li fi maam yi bàyyi woon loolu c'est des acquis yoo xamante ne réseaux sociaux yi waruñu tax mu nax saay donc message boobu daal laay lancé di la gërëm nag parce que c'est un thème boo xam ne extrêmement important xam naa jombul sax dina am une deuxième partie di gërëm aussi sunu gan bu baax bi di soxna Dégeen di kontaan waaw moom di ko kontaane lool di wax ne war naa jox nit ñi la sa recette pour mun a am téléphone bu mel noonu voilà Dégeen kon yow looy tàggatoo xanaa di la sant bu baax ci invitation bi macha allah di sant tamit monsieur Sarr di wax ne internet bi moom réseaux sociaux bi moom kéemaan la daal ku ci nekk daal nañ xool daal nañ defaraat toogaay yi daal ci réseaux sociaux yi leen sant bu baax macha allah merci mu ngi noonu kon mbokku internetu 24 médias yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax Sarr du ma pare te nuyu ma sama mag yi nga xam ne mooy Ndeye Diagne muy ba Touba dañuy suivre na tout le temps moom jëkkëram Jaga Diallo Khady Fall tamit moom it émission bu ñu def mooy njëkk a commenté mooy njëkk a seetaan franchement ñu ngi jàppale bu baax di leen jaajëfal bu baax di leen jox dig daje fii wa 15 jours incha allah